no need to stand up. Get a better warning, which makes me know where we the line was left to be done. Li lay boole ci lépp li tax ba duñ la fàtte yaa koy liggéey ay nelaw du la ko may li lay jox nga def fépp. Agide xar jafe na lool waay jafe na lool waay jafe na lool waaw ci Ali Sall fi doon gore rek joxe suñu 400 000 kese mooy leneen waaw xar soble comité ay ñoom ki mazé poobar ak jimbo oh la ilaha illallah ci mu nekk barki unité ay diwlin mécanicien yeeg yooyu noonu ñoom seen ñoom ñëpp si biir cëy ay sall na nga war a gore waaye jox ñu suñuy 400 000 waaw gone gi ni nga woon nuyoo nii murid da ngay mbëkkal waay yow yare di ko ngoo trop waaw ay jéego fu ma jógee nii suñu gang laa jógee daa mel events bi préparé gamu lan events waaw luy loolu événement lañu préparé événement anniversaire Tiger Boss c'est 18 ci xam naa nii de yow sa baay di lijjanti mbirum tabaski xar ñoom soble ñoom pomme de terre yow ngay wax ay events rek lu kenn xamul ay gang ak yu ñàkk fayda yooyu noonu loolu mooy lan. isa moom talin tabaski events lañ tànne taloo tabaski non isa moom talin tabaski loolu mooy lan events lañ tànn yow mos naa gis sa baay nekk si mbirum tabaski bi nga naan ay events mooy lan affaire yi ñàkk fayda yooyu waroon ngaa taxaw espèce de koromoñu maa ma woo Faye bu ko xool xam ne moom yor bokkal mu 125 barki unit yi maa moo doon jël ay bal ay mokku dóom ak ay fourchette cëxët talu dee barki unit bi day daanu jugaat day kaawo mais day kaawo de mais day jugaat barki unit bi man daal maa ngi mel ne rek xaaral ma woo Faye comme que yàgg na waa jàppale si mbirum xar xaaral ma woo Faye moom ay waay Faye ay Faye ayo Faye sawa nga mbokk waay ay Faye mais namu naa nag barki unité bi billahi Faye waay waaw non ren moom duma laal xar bu ma jox xar def ko ay ginaar tey waaw moom waaw non tey duma laal ginaar bari wala waay kontaan naa nga ne waaw waay waaw da nga jënd ba pare waaye Faye tàggu ma laaj Faye laaj ma la may tàggu laaj ma baa ngi jënd xar bi Faye waay
waaw man la soble waaw ñoom vinaigre rek ñooñu noonu waaw yow ñu fanaan ak jàmm yow ñu yéen ak jàmm jaa Faye merci Faye merci. waaye naa ci ñoo ngi jënd rek. waaye ñun jël benn jour baax sol ma nga ñu jël encore ma jëloo wala rek sax mbër mu gën mu dem football moo gën. bu ko jëndee daa seet nga mos ko sa rob. koy moo nekk ku gën a seet si histoire football xool loolu dañoo crise mu nekk ni ko ñoom Messi nekk ni ko moom mu ñëw mu nekk ko yow loolu di yoon booy wóor na yàlla. ñuy yàq seen xaalis rek. yaa dana am xaalis di ko yàq di mun ñu recruter loolu problème. bàyyi leen foofu Babs gis nga ko de day taxawaalu rek instant yi événement 17 boobu la topp rek koo fekk mu si biti. yow sama li mu tooy day wër rek. dina tooy kay bàyyi ko rek bu doxee ba sonn kay ba tooy wala dara ko fi dina ñibbisi. mais jox ko numéro ku jaay ci kay. man yoruma ko de xaaral ba mu ñëw nga laajte ko donc moom moo koy lii. waaw ok moo gën de xaw ma si dara. gars yi yéen a ngi toog. Babs. waaw yaa ngi toog bu fekk yow yaa ngi si internet bi la nii. ah. ndax nag yéen a ngi teel ah. waaw dinaa la gisee gars yi. ndax nag. ndax man teg nii. ah xool yaa ngi laaj numéro kii mooy. Numéro bi. numéro bi jël ko. waaw. jox la wala. jërëjëf demal. 78. waaw. 140. waaw. 81. waaw. 77. waaw numéro boobu la. yaa xam lépp de. waaye da ngay dox rek. numéro ëpp naa fàtte nga boo fàttee rek la mbay ñaaw. kenn mënul ñëw si kër gi fekk 5 minutes ak ku ñëw naa. waaye non bañ tànn ak gars yi yéen a gën a xam yéen. waaw parce que papa jàpp la ngay wax ay wax ay vraiment dégg nga. non père mbir la. mbir la. si kaw lay toog rek kii rek. waaw mbir la kay. wax nga loolu lépp de. est-ce que da ngeen dem avant est-ce que ameen tigg sax laay wax. xale yi ko seel na bu yàgg. booy bi moo des. waaye man après dinaa wax xale yi ko seel ma tiggee. ah dafa lu gaaw de sinon tiggee day jeex de. bàyyi ko rek dañuy dem bàyyi la fi léegi. ñu nekk fii nii. day dem bàyyi. ah. mooy booy effectivement am na lu ñu war a préparer de. waaw. wàccee trop bu nice. li leen di fada. laara trop du problème sa papa keroog la fi indi 4x4 L200 bu mu koy génne si saako bi maa ngi koy gis 4x4 L200 bu nice sax bu bees daal. waaye. kon léegi loolu rek la ah. waaw loolu maa ngi xaalis. maa ngi ko ci. xaalis moom loolu moom ci ngeen di leen di. GS Production.